ci lu ñeel Yemen bu yàgg ba léegi nag ñu ngi doon xaar fan yi nga xamante ni ci waa araka ansaaru sadiya bi nga xam ne mooy al qaida jamaa bu bi nekk Yemen ñooy arib dañoo waxoon ca dañ daal dinañ publier waxtaan boo xamante ni si Ibrahima Banna moo ko def Ibrahima Banna mi nag tàgge woon nañ ko moom la Pape Diop xam ko xonq kooku ñu koy wax Abu Hasan al Hashimi moom nag gars yi tàgge woon nañ ko mais teewut waa Ansar waxoon na ni fan yii dinañ publier ay vidéo am dinañ publier ay waxtaanam yoo xam ne wax na ko moom Banna moom foofu nag wax na ci ay lim ci gënoon di publier ci li mu war a wax mooy attaques yi nga xam ne américains yi ñu ngi koy attaqué ñeel Yemen ci seen avion boobu ñuy woowee MiG-9 seen drone boobu ñuy woowee MiG-9 nga xam ne waa Al-Qaïda moom amaguñ ci ay ngànnaay lu ko mën a daane mais bu dee waa Arak Ansar la Houthi moom saa bu ko fa Amérique boobu yëgalee rek ñu daane ko daane nañ ci 9 bokk daane nañ ci 9 ci seen guerre bu mujj bi ñoom ak Amérique ñii nag moom waa Al-Qaïda amaguñ lu ko mën a daane moo tax Amérique si ñoom la leen moom la leen di nogg doo moom nag thème yii la lii nag la wax ci discours am bi ci lañ ñëw jàng ko. moom tamit wax na ci baatam yooyu si waxtaanam boobu ay àq ak yelleefi jullit ñi yoo xam ne si ñu ngi koy di xotti wax seen worma ci ay béréb yu bëree bëri si suuf si ci ay béréb yoo xam ni yu limu la lim si jiital nag mooy Turkistan ak Sarqi Turkistan googu nga xamante ni si siin waaye ña ngi fay lor jullit ñi bu baax a baax loolu ñëpp yàgg nañ ko dégg mooy économie tuumaan la ci siin daal ni dafa def li ñu woowee irtikaab ay intihakaat bi xaqil muslimin toggoon na fa ci ay xotti war ma ci dërëb jullit ñoo ne ñi nga xam ni junj na moom Ibrahima ci la nga xamante ni si mooy xew ca xutaa Gaza ci intihaakat mooy xotti war ma nga xam ne Israël mi ngi koy def ni loolu daal na daala bi tax min Amérique yi loolu de Israël mi ngi koy def waaye ci ndimbalul Amérique la koy def ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ci Yemen nag wax na ni réew moom nga xam ne mooy réew mu di am daal muccut benn yoon diirub ay at ci ay xotti war ma yoo xamante ni si avion Amérique boobu mu ngi koy def di cible ay béréb yoo xamante si wuute la c'est Yemen di rey ay nit wa na xadal mi na xanaa seri dama xadal si ne xuttiloo ma xaran tàgge na lim boo xamante ni si bokk nañ ci mbooloo moom nga xamante mooy Al-Qaïda wala Ansar nga xam ne mujjee nañ leen rey ci xaara yi nga xamante ni si Amérique moo ko def mooy lokk yoo xam ne Amérique moo ko def di bombardé ni nga xamante ni si fedd leen ne ni faatu ñooñu daal du soppi dara ci jubluwaay bi nga xamante ni si ñoom amoon nañ ko te du leen tax ñu bàyyi ci li nga xamante ni si mooy seen jubluwaay ak continuer ci ngir mi nga xam ne ci lañ nekkoon ñoom waa Al-Qaïda di ca dox nga xam ne mu daan doxee nee na ñooñu daal ñu faatoo ñu desoon di dunda yam du soppi ko dara ci ñoom fañ nekkoon fa yu nekk noonu tamit la jëlee ab leetar jubale ko ci mboolem ndawi lislaam yi comme ni nga xamante si nii la ko Al-Qaïda bu mag bi defoon ca Afghanistan fan yii ci ginnaaw bi mu wax ci problème Iran yi ak Israël ak Amérique woo ndaw yëpp ñu leen nañu attaqué an ngànnaay Amérique yi mu andi ci sarxawsat bi ku ci ab jullit mën a attaqué na nga ko attaqué ñoom ñi tamit noonu la ñu woowee ndaw yëpp la sababul umma ndaw yi jullit ñi woo na leen ci daal ñu gën a fonk xam-xam gën a jàng ak di dem a gën a fàggu ay xibra mooy expérience ci mbir ci expérience ñu gën a fexe am expérience ci majalaat yoo xam ne yu wuute la ci xam-xam yu wuute daal bépp xam-xam boo xamante ne si jullit mën a caa am xam-xam rek nee na nga te gën a góorgóorlu te daal tey gën a farlu loolu nag daf ko jàpp ne ni fatara jamono ji ñu nekk daal jamono ji nga xam ne moom lañ nekk jamono joo xam ne moo sàkk loolu dañoo sàkk ñu wax ñu wuti am xam-xam nee daal jamono ji ñu toll wàccaay gi mu soxla mooy wàccaay xam-xam moom la jamono ji ñu toll soxla nee na nag li nga xam te mooy mooy évaluation yi am tatawuraat yi nga xam ne ñu ngi am nii daal nee na li muy tegtale mooy infraaj bi nga xamante si dafay ñëw mooy mbégte mi nga xamante si julli dañ koy am la ma xaala day ñëw nee na daal tatawuraat yi di am ca sunu kanam foofu la ñu jëbale waaye nag dafa sàkk si ñun ñu jàng ndawi julli ñi gën a jàng gën a am expérience gën a mën a fàggu ay xam-xam ci xam-xam yu mën a woote yëpp si adduna bi ndax xam daal incha allah nas bi nga xam ne suñu borom wax na ko dik ko julli ñi incha allah dina ñëw. beneen wàll tamit tëgg na ci ay koñ yoo ay point yoo thèmes yoo xamante ne si wuute la moom ban naa wax na tamit ni al awdaax daaxili situation bi ci biir réewum Amérique daal ni mel wax na ci muxtabiran al xilaafa daaxili ni ne daal jafe-jafe ak xëccoo ak réeróo gi ci biir Amérique commencé na di feeñ ba ñëpp di ko gis ñu ngi feeñ ci biti wara fi salikum aslan ala tarajo ak nufus loolu nag nee na gis nañ daal day jeexital ci war a deltu ginnaaw goo xamante si Amérique mu koy deltu ginnaaw comme ni nga xamante ni ku mel ni ñoom John Mearsheimer
liñ bindoon ak ku mel ni Tucker Carlson moomu nga xam ne def ay émission di fa invité ay nit ñoo xam ne dañuy attaqué ñi nga xam ne ñoo lay wooye al saxaayina al masixiina al saxaayina di dal ci seen kaw ku baax a baax ak ku mel ni waaye nag waay bi moo koy fàtte tamit bind ci Middle East ñoom ñëpp dañuy bind di dal bu baax a baax si américains yi di dal ñi nga xam ñooy saxaayina masixiina yi nga xam ne ñooy ay soxaayina di leen daal di wax ne li ñuy def nii dara du si dëgg dañuy ay nit di néewal doole nee loolu nag dafay waral ni daal day waral delluwaat ginnaaw John Mearsheimer ñoom ak ñoom sax gars yi néewaloon nañ leen doole bu baax a baax biñ bindee seen téere boobu ci attaqué lobby yi ni muy jeexital ci biir Amérique nee na nag loolu lépp daal dafay waral ni daal Amérique day dellu ginnaaw comme asara comme ni nga xamante ni junj na lawata ay xew mortabita bi jëfe Everton junj na tamit jeexit mooy bi xaddaaya bi nga xamante si mooy mbirum Jeffrey Epstein bi nga xamante ni si feeñ na bi nga xamante ni si ministère bi yor wàllum àtte ak njubal foofe ministère booy nekk wàllum justice ci Amérique moo ko publié loolu daal nee na wadd la goo xamante ni si civilisation mooy xayte gi nga xamante ni si européen amoon nañ ko daal dafa deltu ginnaaw bu baax a baax ne loolu daal dafay wane ni ñoom daal li ñu woote woo ci ak civilisation ak nangam daal lu daanu la dara du si tëgg waaye daa saalik xolma diin noonu tamit ñu la wooyee ñi nga xamante si ñoom borom xam-xam yi diine ne ñu taxaw ci seen rôle ñoom it bu baax a baax ngir daal di woo ndaw ñi ci ni mu ko waxoon ci fële ci alqaida ñu woo leen ci ñëw jëm si jihaad loolu nag nee nañ ci leeral ak nit ñi nga xamante ni si ñu ngi koy xam ndax américain li ñu def di ciblé ay nit ñoo xam ni seen kër lañ nekk mu di leen rey di tiidloo ak di tiidloo ay jigéen ak ay xale leen daal nee na loolu waral na jeexal mu di fa na fatawa ñeneen fatawa yi daal war nañu wax ñoom borom xam-xam yooyu ni leen loolu Amérique di def dafa waral nit ñi war a dem xeex leen ba da xas fi awail fi mantiqa ñu ne ginnaaw boo xam si Amérique mi ngi del di bombarder ay famille ay xale yu jigéen ak ay gone ak